أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole jàmm te siwaat nañu beneen yoon ci seen jataayu Al Bidaaya yéen ko amal seen mbokkum taalibe seenum dong Daouda Diagne ci jàngale Misbahou Salik di ko amal alxames yu nekk ak àjjuma ju nekk tey ci di alxames wala tombe suñ jataayu juróom-benn fukk ak ñaar wala juróom-benn fukk ak ñett nañ woon ci bunt bi ni jàngalee baabu salaatul jamaa wa surutul imaam wa ma'muum jëloon nañ ko woon mu desee ñu ñaari bayit nooñu dese woon ci bunt bi àjjuma ji la weesu lañ ci waroon a jàngale waaye da fekkoon ñu génn su ko defee kon maa ngi jégalu sax ñaari bay di ma wax mooy yi nga xam ne dañ ko doon seetu ci ki nga xam ne dafa bëgg rek imaam suñ ko gisee ci moom yenn yi moom dañuy bañ ak imaamam am ci yoo xam ni des di sib ak imaamam am ci yoo xam ni su sib bi rek la waaye su ko defoon dana wér waaw yooyu nag lañu war a mottali ñu dese woon ci wa jaaza lil aynayni an yuma wa man yuqaarifu farxana wal a'ma wa misluhu lakin arkanu wa mahdudu wa fu jazmin xafa la zadidu yooyu lañ dese woon ndax fàtte mbokk yi ñu ngi toll woon ci yi nga xam ne ko sib ci ilimaan ñu taxawoon tegoon suñu baaram ci wa majhulun xaalin aw imam yukra'u wa abdun la fi jumu'atin qad kariho bi maanaam imam joo xam ni dañ ko réere xamee suko wala koo xam ne da koy def yoo xam ne dañ koo sibal ñu noonu wala imam joo xam ni maanaam mbooloo mi ñoo ko bañ te lañ ko bañee mbirum diine la day jëw wala day rambaaj wala day fen amaa nag suñu imam day politique kese moom déedéet loolu moom dëgg moom desu ko ci bañ waaw ci loolu lañ jote moom jëm ci wàllu àdduna ji rek moom ñu bañ ko déedéet wax ñu loolu kon mën nay kot lay jiite loolu la ñu tegoon suñu baaraam muy imam yukrahu ñu tegoon tamit wala ab dama itam ab jaam moom itam dañuy tere loolu kooku sax moom dañ koo sib sax moom yëpp dañ leen a sib ñu waaye jaam da ngay wax ni su fekkente ni julli faratal te nekkut ajjuma xam nga ci yeneen koy sib bu dee ajjuma nag moom ak imaamam sax da dul wér nag sax nag moo taxoon ne tegoon ca làppi jumaatu foofu nag julli ka ajjuma foofu la ñu tegoon suñu baaraam su ko dee masala yi ñuy jàng nag masala yu leeree mu xoromu lool ndax léeg-léeg nga dégg ci loo xam mën naa xorom waaye suñ ko jàngale woon su jamono demee ba ak fii tey suñu ko laajee jafe-jafe dina am moo tax lislaam bàyyiwul dara lenn lu ci nekk daf ko jàngale nga xam ne soo léegee su ñëwee rek dangay daal di indi àtte ba teg ngi noonu moo tax mën naa xorom nag waaye te noonu lañ ko andi insha allahu taala ko dee ñu yeggale kon ni wa jaaza dagan na ci jiite lil aynin ñeel koo xam ne aynin la aynin mooy nees koy xamee sax dina xaw a doy waar waaye li ko téere bi waxee de mooy koo xam ne sàkkaraam daa ndaw maanaam awraam daa ndaw maanaam dafa tuuti dagan na nag ñu jiite nag sàkkar su ndaw kese moo tax ma ne wa jaaza dagan na doonte nag xam ku mën naa jafe nag waaye bu amoon moom mu ni jagan na mu jiite koo xam ne sa awra dafa ndaw wax dëgg am yow moom mu jiite kooku amut muskila amul benn jafe-jafe kon bokku ci yin sib kon dagan na ñu ngi noonu mën nañ koy def imaam ratib du da wàññi dara ndaka noonu itam ba tey bokk na ci man mooy waman képp koo xam ne yu xaalif daa wuute par aada suñu ngir maanaam suñu ngirum fekk moom itam
bi maanaam koo xam ni day jaamoo yàlla ci ngiri imaam Abu Hanifa wala muy jaamoo yàlla ci ngiri imaam Ahmad wala imaam Safia kooku mën naa jiite amul jafe-jafe bokku ñu ngir mën na laa jiite dagan na yow mi nekk ab malikin ki nekk Safion jiite la de dagan na amul jafe-jafe am na sax nag yenn naan yu ngeen yu wuute sax nag même sax léeg-léeg mu dem ba ci julli gi sax ndax boo xoolee imaam Saafi boobu ñi ci njàpp soo masaasa lenn ci bopp nga waa doy na bu dee Malik nag da nga wax ne bopp bi lépp ngay masa waaye teewul mën na laa jiite waaye nag jiite gi itam bu dee jiite itam am na ci yaakaar naa ci masawu Saafi wala yaakaar naa noonu la sax mooy ñoom xam nga ñetti sëlmal yi dañ koo jàppee farata fekkante ni yow da ngaa bokk ci masawu Malik bu dee Malik moom benn sëlmal bi ngay sëlmal boobu mooy farata bi léegi nag su fekkante ni ab Saafiyan da lay jiite mu sëlmal benn yoon yow boo sëlmalee sa jul day yàqu de da nga ko war a xaar ba mu sëlmal ñettam yëpp ndax comme dañ ko jàppe farata dañ koy bàyyi mu sëlmal ba pare yow nga doog a sëlmal kon loolu mat naa xamaale mat naa jàppaale xel mu ngi noonu kon loolu mooy la wax ni jiite la du wàññi dara mooy ki nga xam ne da ngeen a bokkul mazhab kon mën na laa jiite ndaka noonu itam ama ndaka noonu koo xam ne dafa gumba moom itam dagan na mu jiite al ama koo xam ne dafa gumba dagan na mu jiite dafa silmaxa la ñu war a wax nga la ba cee daa muuru waxin moo gën a sell tuuti kon kooku dagan na mu jiite si weesu ko donte imaam ratib la itam ñu wute ndax moom ñoom ñaar kan moo ci gën ki nga xam ne dafay gis ak ki nga xam moom dafa gumba kan moo ci gën a mën a jiite ci ñii nii non kiy jiite kiy gis moo gën a mën a jiite ndax mooy gën a mën a wattandi ko soxla moo gën a mën a xam xibla beeg ak ya caaje ñenn ñi ni déedéet kii silmaxa kay moo war a mën a gën a jiite ndax moom mooy gën a ragal yàlla ndax du gis ci julli gi lu koy soxlaa ñi ni ñoom ñenn ñi ñëw ni ñoom ñaara yam waaye la gën a wér mooy ki dara jotul nag moom kooku mooy wér gën a mën a jiite téewut nag kii mën naa jiite amul jafe-jafe fenn fu ma dajoon lay wax wa misluhu naka noonu itam alkanu koo xam daa dotom mooy làmmoñ yi xëy na moo fasu leerut nga mënta génne ci yenn ci xaraf yi ci ñuy wax ma'aarijul uruf mën ko génn ni mu waree téewut mën naa jiite wala ma'duud moom itam koo xam ne dañ ko àdd moom itam mën naa jiite koo xam ne mas naa naan sàngara ba ñu dóor ko ba pare xadd nañ ko maanaam wàcc nañ ko ci maanaam teg nañ ko ci maanaam wàcc waayu saraya ba pare koo xam daa xasoon nit ñu dóor ko pare wala mu jaalaw ñu dóor ko pare mën naa jiite wa zuju zamin moom itam borom ngaana koo xam ne xam ko wayal na wayef na nga xam ne xet ga du lor kenn borom ngaana koo xam ne xet ga du lor kenn kooku sibi suñu jiite doonte imaam raateen la sa diit nag waxuma nag ngaana ko tar de kooku moom su taree day feebar boo xam ni kooku moom day lor jullikate kooku dañ koy lor de kooku dañ koy soreele imaama waaye bu ne nag gaana gu woyof la moom kenn du ko sit waaye nag koo xam ne gaana gu diis la moom kooku des ko war a tere sa jàkk wut la ñëw kon foofu la bind bi yam insha allahu taala su ëllëgee na ñu ubbi buntu sart imaam insha allahu taala su ko defee ñu jéggulu baax in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh